أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ñu sant yàlla bu baax di Yonent bi ñu may taxawal fii ci Kër Massar département de Kër Massar commune de Malika ñëw tey ci ndigalu son excellence monsieur le président de la république tëj li nga xam ne mooy la semaine de l'enfant ubbee ko ci journée bi nga xam ne mooy dédié l'enfant africain le 16 juin bi ko ci département de Sédhiou ñoo tëj ko fii ci Kër Massar maa ngi am mbégte bu mag ak fierté di nuyu kilifa yi fi teew yëpp di beral nuyoo kilifa diine yi ak kilifa aada yi fi toog di masawu coono yi parce que toogaay bi yàgg na di leen nuyu di nuyu son excellence monsieur le président de la république nuyoo ma teg ko ci imam ratib bu dëkk bi teg ko ci sëriñ daara yi teg ko ci kilifa boo xam ne kilifa diine nga ñëw teg fii ñu fi ñëw ak ñu fi ñëw ñu yëpp ci suñu nuyoo di nuyu monsieur le gouverneur madame le gouverneur di nuyu monsieur le préfet monsieur le sous-préfet di nuyu monsieur le président du conseil départemental waaye di nuyu monsieur le maire notre frère ñu ko nuyu moom tamit ko sant baax di ko gërëm di nuyu toutes les responsables femmes ici présentes di nuyu les partenaires au développement teg ci loxo UNICEF di nuyu aussi toutes les personnes yi nga xam ne ñu engagé wu dans la protection et la promotion des droits des enfants. tey nag bés bi dafa màgg ci ñun parce que bu ñu waxee xale wax nañu am réew bu ñu waxee xale wax nañu devenir Sénégal dafa am wax ne wax ma sa réew mu doon mu ne ma damay xool sama jeunesse ba pare ba xam réew mi naka lay doon ëllëg. defe naa son excellence monsieur le président de la république taxawaay ci réew mi bàyyiwu kenn waaye particulièrement xale yi nag parce que réew mi liñ ci bëgg ak yaakaar ci xale yi lañ ko yaakaar. Le message fort lancé tout à l'heure par le CEM de Kër Massar j'ai eu les larmes aux yeux parce que c'est l'interpellation qui m'a fait pleurer. ñii toog tey wax ci woote bi woote en résumé de France ce sont nous les mères de famille et les familles qui sont interpellées en première ligne. C'est ça le message. Le message c'est que nous, en tant que mère de famille, en tant que père de ces enfants, nous devons les protéger. Nous devons faire passer l'acte en première ligne, nous devons faire les plus dans notre famille et sont au sein de la communauté. Je pense que l'appel a été fort. Si nous avons des moments de wax ak noo ko waxee ak noo ko tegee rek egg na suñu xol egg na suñu xol defe naa képp toog ci bi rek am nga leen di wut xol bi xale yi waxee kon jàppale l'appel que nous devons lancer, c'est destiné d'abord aux familles. Au moment surtout parce que nous n'avons pas de doom yi donc dafa neex ne doom ju baax dañ naan ndeyam doom ju baax dañ naan yaayam sa doom ju baax ñu ne ndeyam a ko liggéey su nga leen ko nag si ndoo ñu ne ndeyam a ko liggéey kon ñun jigéen ñi ñun yaay yi ñu interpellé ci nga xam ne mooy aar xale yi yiir leen jàppale leen ba ku ñu nekk ñu ci wàllu wax nañ ko léegi message bi dóor xale yi du bundu xataal leen du fexe ba li nga xam ne moom la ñu bëgg ci ñuy def ko mais naxante ak xale dafa am solo loolu am solo bi ñun nag sa rôle laa ñu devons jouer ce rôle parce que ñun ñoo leen di ñoo leen war a yéen ñoo leen war a protéger. président daal de son excellence monsieur Macky Sall teg des cadres un cadre juridique un cadre institutionnel pour lépp loo xam ne xale soxla na ko mu fekk dans la communauté à la base les CDPE c'est-à-dire ñu ne CDPE mooy le comité départemental de la protection des enfants waaye bu wàcc ba la base dans les communes, dans les familles et dans les villages, nous interpellons la communauté ici dans ce nouveau département, que tout ce dispositif soit mis en place pour que cette protection soit prise en charge au niveau de la base, au niveau de la communauté. Et je pense que ça se fera. Parce que fii nag ay ñu jàmbaar ñu fi de Kër Massar ñu am taxawaay ñu bëgg seen bopp ñu dig aussi ànd ko ak ñi nga xam ne ñu àndal les acteurs à la base ak la société civile ak les partenaires au développement waaye di interpeller aussi les sëriñ daara ci bu baax. président de la république wax na ñun amuñu fay seen daara yi mu ngi leen njukkal autant ci li nga xam ne participation dans la promotion et la protection des droits des enfants. je pense que ñii ñooy premier maillon bi nga xam ne teg pour jàppale xale ci réew mi te jàpp naa prise en charge bi def na waaye président xam na ko xam na ni war a def ngeen def ci yoon bi bu jël leen lépp loo xam ne li war na ci pour jàppale leen pour ngeen jàppale xale yi parce que yar bi yéen la ñun lañuy majoritairement
chrétien itam nekk def seen wàllu waaye ñun tamit am nañ ci wàllu bu rëy soo juree sa doomu li nga jëkk xalaat moo tax yóbbu daara danga ko alxuraanul karim yar ko te yar boobu nag ñun am nañ ci wàllu waaye ci ñi nga xam ne tam à l'école classique comme dans les daara jàppale nga ñooñu tamit vraiment liggéey am solo yoo xam ne dañoo war a jàppale dañoo war a sant dañoo war a gërëm seen participation waaye ñaax leen tamit ci dem ci li nga xam ne mooy vraiment jël xale yi bañ leen bu ndoxataal bañ leen dóor bañ leen meccal pour li ñu war a doon ëllëg ñu door ko kon sant bu baax dañuy def seen daare di leen nuyu di leen indi le président ak cantam am fu mu tàmbalee waaye am fu mu yem seen participation dans l'éducation des enfants. Madame le gouverneur de la région de Dakar, mesdames et messieurs les préfets, mesdames et messieurs les sous-préfets, monsieur le président du conseil départemental de Keur Massar, monsieur le représentant du maire, monsieur le conseiller technique chargé de la protection de l'enfance, et monsieur le président de la République, mon cher frère Bassirou Kébé, mesdames et messieurs les représentants des ministères, mesdames et messieurs les représentants des partenaires techniques et financiers, monsieur le représentant de l'UNICEF, mesdames et messieurs les représentants de la société civile, distingués invités, chers encadreurs, mes chers enfants. C'est avec un réel plaisir que je viens présider ce matin ici à Keur Massar, 46e département du Sénégal, la cérémonie de clôture de la 34e édition de la Semaine nationale de l'enfant, lancée cette année à Sédhiou le 16 juin à l'occasion de la célébration de la 32e édition de la Journée de l'enfant africain. Je voudrais alors vous remercier d'avoir répondu à mon invitation avec la mobilisation exceptionnelle des enfants, des encadreurs et des artistes que je félicite pour la qualité de leur belle prestation. Je magnifie également le programme de la semaine riche en activités de communication, de recherche et de plaidoyer menés sur toute l'étendue du territoire national par les acteurs institutionnels et sociaux de la protection de l'enfant avec l'appui des partenaires et la participation effective des enfants. Mesdames et messieurs les invités, chers enfants, le thème retenu cette année par le Comité africain d'experts sur les droits et les bien-être de l'enfant est l'élimination des pratiques néfastes affectant les enfants fondées sur le politique des pratiques depuis 2013. Il nous offre alors l'occasion de faire le bilan des avancées significatives de notre pays en faveur de la protection des enfants contre les pratiques néfastes et d'analyser l'ensemble des défis majeurs à relever pour assurer davantage leur bien-être. En effet, le Sénégal, sous le leadership du président de la République, son Excellence M. Macky Sall, accorde plus que jamais une attention particulière à la promotion et à la protection des droits des enfants qui sont placés au cœur du capital humain, axe majeur du plan Sénégal émergent. Et à la faveur de la mise en œuvre de la stratégie nationale de protection de l'enfant, adoptée en 2013, notre pays dispose aujourd'hui d'un système national intégré de protection de l'enfant avec un maillage territorial des comités départementaux de protection de l'enfant au niveau des 46 départements. Nos dispositifs juridiques largement protecteurs des enfants a été renforcé récemment avec l'adoption de la loi numéro 2020-05 du janvier 2020 criminalisant le viol et la pédophilie. Au niveau programmatique, sous la coordination de mon département et l'implication de tous les acteurs de l'écosystème de la protection de l'enfant, le gouverneur met en œuvre d'importants projets et programmes structurants à travers notamment la stratégie nationale de lutte contre les mutilations génitales féminines, associé d'un plan d'action, l'agenda national de la fille et aussi le programme de recueil et de réinsertion socio-économique des enfants en situation de rue et le plan d'action de lutte contre les mariages d'enfants 2020-2025 en cours de finalisation. Et dans cette même dynamique, nous venons de terminer l'évaluation de la stratégie nationale de protection de l'enfant conformément aux objectifs du président de la République, son Excellence, M. Macky Sall. Les résultats et recommandations du rapport de l'évaluation de la CSLPE qui sera remis très prochainement au chef de l'État serviront de base à l'élaboration du prochain plan d'action national de protection de l'enfant. Mesdames et messieurs les invités, chers enfants, ces projets sont certes remarquables, encourageants, mais les défis urgents nous interpellent, tous pour éradiquer les pratiques néfastes telles que les mutilations génitales féminines, les mariages d'enfants et la traite des enfants qui menacent sérieusement l'intégrité, la santé
la dignité et parfois même la vie des enfants. Parmi ces défis figurent la dénonciation pour briser le mur du silence, la communication pour un changement de comportement, la capitalisation de bonnes pratiques communautaires, l'implication des autorités locales, religieuses et coutumières, la mobilisation des ressources économiques. Je renouvelle alors mon appel aux parents à redoubler de vigilance pour veiller à la protection des enfants au niveau familial et communautaire avec l'appui de l'État. J'invite également toutes les autres parties prenantes du gouvernement, de la société civile, des partenaires techniques et financiers, à renforcer davantage la coordination des interventions, la mobilisation et la rationalisation des ressources pour bâtir un environnement protecteur des enfants contre toute forme de maltraitance, de négligence, d'abus, de violence et d'exploitation. Mesdames et messieurs les invités, je voudrais, avant de clore mon propos, saluer l'engagement des autorités administratives et des élus territoriaux dans le système national de protection de l'enfant. En la circonstance, je remercie le gouverneur de la région de Dakar et tous les préfets avec une mention particulière à M. le préfet Saïd Fall pour toutes les diligences accordées à la mise en place du territoire de Kamasa que j'ai l'honneur de lancer officiellement aujourd'hui. Je remercie vivement tous les partenaires qui ont bien voulu nous accompagner pour la réussite des activités de la Semaine nationale de l'enfant. Je suis d'ailleurs fier de constater encore que notre pays, fort de l'intelligence de ses fils et de ses filles, peut en tout lieu et en toutes circonstances compter sur le soutien de ses partenaires, en particulier le système des Nations Unies, représenté ici par l'UNICEF, dont je salue la présence parmi nous. C'est cette belle opportunité pour magnifier encore l'engagement constant et la contribution majeure des organisations de la société civile, des leaders religieux et communautaires, des jeunes et des enfants dans la lutte contre les pratiques néfastes. Je remercie chaleureusement tous les membres du comité de pilotage et des différentes commissions qui ont ménagé aucun effort pour la réussite de cette semaine. Je vous invite toutes et tous à préserver dans cette bonne dynamique pour garantir un monde meilleur à nos enfants, pour bâtir chaque jour davantage un Sénégal émergent et digne de ses enfants. Mes chers enfants, j'ai bien noté vos messages et vos recommandations que je partage largement en ma double qualité de mère et de ministre de la Femme, de la Famille, du Genre et de la Protection de l'Enfant. Je les transmettrai au gouvernement et à la haute attention du chef de l'État, son Excellence M. Macky Sall, présent en hémicycle de l'Union africaine. Je vous réitère mes félicitations et surtout mes encouragements à continuer à défendre vos droits, tous en accomplissant correctement vos devoirs dans vos familles, à l'école et au Dara, dans vos quartiers, vos communes, partout au Sénégal, en Afrique et dans le monde. C'est une note de satisfaction, d'espoir et d'encouragement que je déclare close la 34e édition de la Semaine nationale de l'enfant. Je vous remercie de votre aimable attention. Mention spéciale est donnée au Badiou Gox. xam naa ñu ñëw eggul woon sànq waaye bàjjenu gox tamit jëlee nañu ci li ñuy liggéey am na solo lool parce que bàjjenu gox yi nag defe naa ci demee ci communauté ñooñu ñoo fa nekk di servir de relais entre l'État pour la mise en œuvre des projets de l'économie sant bu baax di leen gërëm di remercier toutes les femmes qui sont mobilisées maa ngi ci waa Kër Massar Fële maa ngi nuyu di leen sant bu baax di leen gërëm di ñaan yàlla bu ñu ñëwaatee nekk beneen bés boo xam ne ñu sargal xale yi parce que xale yi bu leen sargal sargal nga réew mi te vous déplacé au maa ngi sant leen gërëm ñëpp asalaamaaleykum